ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. Écosse yi yemul foofu ñi bëgg xuwa muy ngóora man nañ koy xooj di ko naan circulation sanguine bi daf koy sedd kon xam nga maa ngi ci Écosse yi ba léegi te damay tënk Arona gars yi di wax nañu jàngi garab wala nu bàyyi xam-xam da ngay xam wala nga bàyyi sama idole Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma da man Cheikh Moustapha rek moo nekk ci xol bi moom laa bëgg boo xaree moom nga fi fekk waaye idole bi kenn la mooy Serigne Cheikh dafa doon wax ne xam-xam xaw ma bokk ci nañu jàngiwaat garab moo gën ñuy sàccam dënd yomb na fañ koy tëggee moo jafe nañu jàngiwaat garab suñ ko mënul jàngiwaat nañu seetaan Senevision bi professeur yaa ngi fi di leen jàngal muy ñaari doom yi bàyyi Moodu et Malick dañuy jaawale tamarin boobu tey Arona waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la. li la jël àddina bi tey muy rein nag waxoon naa la turu ci olof xanaa doo ko fàtte feebaru rein te ñu leen di dialyse am na nag ñuy wax roño waaye ba tey des na mooy segg dëmbeel yi gis nga ne tey ci àddina 90% ci population bi dañuy amee dialyse moo tax nilaar yi nga xam ne dañuy nekk fii saluge yi tax ñuy nekk ay tubaab yu ñuul naan garabu plante yi dafay indi ay rein maam yi daan dëbb sungu ba mook ñu jël kuddu xëpp ñu nekk fii di tubaab te xamuñu dara ay nilaar lañ xamuñu parce que bu ñu xamoon du ñu attaqué loo xam ne seen base ñoom loolu la man xuloowuma de mais samay dëgg maa xam. am na benn sëriñ nee na sëñ Modou bi def émission day xuloo. bu ko neexee parce que xamul sëñ Modou gaynde la ci caméra yi mais xar la ci malade yi ak fi muy liggéeyee. parce que dafa am loo xam ne du logique soo demee Allemagne Canada Belgique France gi wala Maroc 95% marocains yi dañuy def dialyse. est-ce que dañu jël garabu olof. nañu bay population bi ñuy terroriser suñu amee ñun li ñu mën ñoom bàyyee nañ leen ko mais li ñu tële nañ ko bàyyee nit ñi. rein moomu dinaa leen jox solution yéen wuule dialyse man la maa ngi tàkk sax ay tubaab te bëgguma ko ñii def dialyse waaw ñii def dialyse. alors man sama émission bi tey dama noppi léegi. non moom rek la fii gandigal la surtout maam la. dialyse kat yi laay waxal. ñii def dialyse. dem leen ngeen dem jëli tamarin. wax naa leen vitamines yi ci am yépp. tamarin dafa baax ci cholestérol. boo koy naan doo am jamais cholestérol wax naa la doo am jàngoroy bët waaye gis nga reenu mooy lan cholestérol mooy bul yoo xam ne dafa nekk ci biiru graisse maanaam biir deret bulu graisse yoo xam ne dafa nekk ci deretu nit ñi. lan mooy bul. Arona. takkal ñu bul. Samb. mooy aw doñ rek. doom day yoru. aw doñ rek mi ngi noonu. doñu suuf wala doñu lan. doñu suuf wala doñu xeer wala doñu. waaw doñ. voilà ñu continuer waaw ñu continuer doñ mais graisse lay doon bàyyi ko man rek say la xale bi dafa réew la yaayam say bàyyi mais bala nga am ñaareel xam yaa ngi wax sàmb pour na ba góor benn jabar la waaye man maa lay takkali te duma la takkal kay mbuur laa bëgg wala jour bu ñu la mayee ma jël ngàncu ngi gis wala ngàncu xel ñetti fas laa koy fas dugal ko ci suuf bàq ko nga yëf yi takk la xalal rek xala laay takk de danga réew de xala laa lay takk man na ko de waaw wala ma dem ci Mame Diarra ne ko Mame Diarra su ma la defalee ngànc gi ba pare fasal la ko dama dugal ko ci frigo bi nga xam ne duma sa morom naan la yar ba nga yaru muy defati émission dégg ma respecté kon mii noonu Arona mii noonu gis nga ne ñi am bulu kii bulu graisse yi muy cholestérol bi daf koy détruire daf koy togg daf koy seeyal ba mu seey mu jàll waaye dafa baax ci day jox nit ki énergie parce que xam nga deret Arona feebarkat yi yëpp àddina d'accord na ci science ne deret mooy feebar bu mu mën di doon nag deret lay doon même virus yi bu attaqué su placé woo ci deret buy rey nag ca foie lay dem ak même n'importe quel virus bu mu mën di doon tubaab bi mënuñu ko faj soo gisee avancé wul ci suñu pays yi tàngaay bi moo tax
mais xam nañ ne virus moom saa yu xasee ba dugg fu sedd rek day multiplier wu bu nekkoon 1 million day nekk 1 milliard. léegi nag tamarin boobu soo ko defaree jus wu tamarin nga def ko ba pare suukar ko am na nag ñoo xam ne bu ñu ñemee garab mën nañ ko bañ a suukar waaye suukar bi baax na waaye boo ko suukarul tamit baax na. da nga koy baxal da nga koy xoj. non bu dee xob yi mën nga ko baxal. mais bu dee doom yi ngay defar jus xanaa tayal mooy tax nga baxal ko waaye bàyyi ko ci ndox mi mu yàb bi garder substance yi moo gën nga defar ko jus bu normal. jël kaas suba kaas midi kaas ngoon mën na nekk kaas bu mag. jamais yow mi amee daan jalis del jëfandikoo tamarin. bu la neexee nga yokk ca zanjabil muy jinjër. bu la neexee nga yokk ca laymuun muy limon. donc ñetti jus yooyu laa la digal yow jaliskat bi. xam nga médecine traditionnelle solution lay indi. mais du fi nekk waaw ñiy jalis laa wax de mais duñ fi nekk rek lii baaxul ba pare indi woo benn solution ngay dem ñu lay jalis 24 heures sur 24 te yow xam nga ne jalis Arona yow mi nekk jeune. boo yàlla boo amee rein. soo ko amee woon tey bu ñu lay jalis bu yàggee boo defee 10 séances rek sa karaw bi day commencé di dañ. am na ñoo xam dañu leen jalis ba pare mais dañuy xëm. waaw dañuy xëm kon. ñu bàyyi xel ci ne tamarin moomu na ko koo xam ne da ngaa amee rein na ko saxoo. xam naa minute yi bareetul li ci des. te tënk rek lay doon. kon jus boo ngi noonu ci doom yi. jus boobu boo koy jëfandikoo day raxas sa deret. day raxas cerveau bi. day nettoyer nit ki bu fekkoon. amoon na li ñuy tuddee varicocèle. wala mu am ay donj yoo xam ne dafa nekk ci vessie bi muy sawukaay bi fi muy tuure ndox wala mu amee suukar bu bari wala mu amee xorom bu bari buy jëfandikoo tamarin loolu dafay dañ. Touba Cargo groupage Beyti Fall am mbokk mi Touba Cargo groupage defatina maninam ak yéen waaw ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor yéen ak tàngoor ci seeni salon ci seeni chambre yéen ak tàngoor mani la jeex na tàkk ndax kat Touba Cargo wàccel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité yii la climatiseur mani la yaay choisir waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy boo ñëwee fii ci sunu conteneur danga ko am ci njëg gu xewale lool sunu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba Guy yu sew jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci sunu whatsapp di 0086 132 02 09 66 45 Touba Cargo groupage Beyti Fall yéen a fi ne. dëggoo ma de. dégg naa la kay. varicocèle benn infection la. est-ce que xam nga ne tamarin Arona. day faj mbooleem xeetu infection yi moo xam infection gonocoque la wala infection chlamydia la wala infection varicocèle la wala yeneen xeetu infection yi moo xam nag appareil génital la wala appareil femelle moo xam appareil bu ku góor ki la wala ku bu jigéen ki tamarin daf koy faj am na lu américain yi di wax soo piis nga xam da ngay saw muy tàng bu yàggee di metti nax nit ki bu yàggee muy génne ay ndox bu yàggee day dem ba génn di tëj nit ki dootul mën a tuur ndox tamarin daf koy faj waaye également ya ngay gis ne tamarin day agir tamit ci appareil prostate nit ki te prostate tey léegi xale yu ndaw yi sax dañ ko am. Massar Thiam ca rajo Zik FM moom la amee. moom yaa ngi tooñ jaamur yooyu tamit de. ba jaamur nag yooyu tamit nag yaa ngi tooñ de Arona bàyyi tooñ. Arona yàlla bëgg kuy tooñ. pour man nekkuñ ci émission sax. ku nekk ni Massar rajo bii nga dafa amee prostate. man pour man daf ne ma xam nga nee na ma woon ba ne waxal ma. Arona bàyyi tooñ yooyu tamit. léegi prostate boobu appareil la boo xam ne day màgg jëm biir tëju ñuy sonde nit ki. dootul soxla woo soxna yi moom parce que boo ko amee bu ñu la takkalee ab sonde nooy soxla woo soxna yi lu metti la. mais également dafay yebal nit muy tuur ndox waaye balaa muy egg ca douche ba dafay tuur ndox mi day tuur ndox ci ay yéreem waaye nag bu demee bay egg ci canceru prostate kooku musiba la Arona kon nag ñu bàyyi xel ci ne tamarin boobu dafay faj prostate
te ñëwaguñu nag mystiquement li Tamarin di def Dakar tey maa ngi ziare Baye Abdou Niang ca Sambe gi ndeysaan yàlla moom na ko mag ñi Arona dañ daan jël sàmb ci ndimbalul yàlla dañ daan dénkaane seen bopp lu doy waar laa lay wax nii nag dañu daan jël seen bopp dénkaane ko fenn ni ñu daan demee ba faatu ñu siisu nga teg leen ci jàkk du ñu dem bu fa àddina bi yëpp jógoon tànk la tax ñu siisu defaluñ leen ko du ñu jóg noonu la mag ñi daan def ci Tamarin dañ daan wat seen karawu bopp dagg seeni we ñaari minute moo ñu dese def ca la ñuy def ñu ñëw xool Dakar gu mag gu nekk ci Selebe yoon ñu dem ca sawu ba dem ca penku ba dem ca bët gànnaar ba dem ca bët saalum ba fenn fu ca nekk ñu am la ñuy wax loola nag secret la ñu def ko ci reen bi dinañ dund téeméeri at ak lu tegal sans ordonnance waaw dénkaane seen bopp foofu loolu mag ñi danañ ko def léegi nag soo waxee dëgg la yàlla kay moo yore dund waaye bu fekkoon yàlla doo yore dund kese nga bàyyee ko yàlla kon kay boo feebaree toogal sa kër bul dem hôpital waaw gaa yi nga xam ne ay arabisant lañ ay jàngkat laay wax foofu ndax ñoom loo wax ñu ne araam te fekk na ñoo la dàq sangu ñoo la dàq dugg ci affaire yi ba pare di contesté mag ñi dinañ wax naan lii araam di araam ay jamono gis naa fi gaa yoo xam ne dañuy topp di toj xam bu jàmbur loolu du tooñ loo xam ne ay 500 ans avant sa maam di judd léegi ni ñu koy defee ci maccaat meeg yooyu boole ci ko kii est-ce que loolu mën na am mais baax na mais bu xam nga tamit Sénégal waxoon naa la Arona ni ñuy toggee lujum moo baaxul wax naa ko suñu émission bële lujum yi fañ ni njëkk a ree mooy toxique yiñ ciy def ci buñ ko saxalee ci suuf rek sol ba la ñuy njëkk a yàq xam nga dama fi amoon ambassade Égypte ay jamono ki topp ci ambassadeur bi amee jabet ñëw bi ma ko fajee mu ne ma dama lay yóbbu Égypte ma ne ko xalaatuma ko mu ne ma ñëwal ñu dem xanaa bëgg a nekk milliardaire ma ne ko man jaamu yàlla moo ma gënal ay milliards ma ne ko yow lan moo tax nga bëgg ma yóbbu Égypte mu ne ma Égypte 90% dañu amee diabète ak tension ma ne ko lu tax mu ne américains yi dañu liggéey benn produit boo xam ne fi nga daan def suppame mu ñor ci 3 mois da nga fay def produit bi mu ñor ci 3 semaines te ñooñu am na ñu bari ñu ma woo di ma wax ne ñoo ko seede ay techniciens wu mbéykat kon nit ñi li leen di feebar nañ ko xoolaat mu ne bañ ko defee ci Égypte ñëpp amee tension ñii amee diabète na juif boobu Israël liggéeyee loolu ñuy def ci bouillon te wàññi ci jullit yi moo taxoon mu def ko ndax yàgg nañ leen dañu yàgg dañuy exploité lu ne ñu ngi ñu koy def ñu ngi poisonné ñu ngi def leneen ak leneen ñu ngi jël ay appareil di ñu yëddu ñu ngi toujours pour daaneel l'islam rek waaye yàllaa ko yëkkati bi nga xamee ne loolu am na ñoom Égypte dañu xaw a xarala ñu jël suuf si ci sol bi dem yóbbu ko ci ay laboratoire ñu ne leen produit fii ngeen fii def fekk junniy at lu ñu fi bay ku ko lekk nii lay mel kon ñu bàyyi xel ci lujum li gën ci sama mbokk toggkat yi bu ñu ko duggee nañuy sa ndugg mi nga war a togg suba dugg ko tey doote nag moyen amul ndeysaan ndax góorgóor lii sàmb da ngay gis koo xam ne Arona day taxalee ba jàdd gauche jàdd droite war a soog a mën a joxe dépense loolu comprendre nañ leen waaye li tax ñu leen di ndugg mi nga bàyyi xooj ko ci ndox bàyyi ko mu yàbbi ba yooyu dañ ñi ak également lujum damay gis sénégalais yi bu ñuy lekk ceeb normalement Arona kër gi bu ñu waroon lekk 3 kilos benn genn wàll doy na lu tax mooy lujum yi na ëpp. ñu ngi ci cëppaandawal émission bi su ko defee rek kon fi ñuy daaneelee rek mooy lan ngay tëjee ci li nga xam ne moom mooy Tamarin muy Dakar. li ma ciy tëjee daal mooy garab la goo xam ne
doyul ci benn wala ñaar wala ñett ci ay émission waxoon naa la it ne il est temps jot na ñu wàcc ci terrain bi dem ci brousse bi ci àll bi jël nature fi mu ne àll bi rafet na lool Arona su ko defee ñu jël nature bi Daxaar garab la goo xam ne buñ ci doon def ay émission ay ati at lañ ci daan def lañ koy war a def wax naa la nañ koy defee ci cafaay te xam nga xoolal yàlla ni mu koy boole ak laax de ba tey waaw laaxu Daxaar xoolal moom yi mu am dafa bari ndax indi nga fi yéen ñetti plat yoo xam ne benn bu ci ne bokkul dañ daan def njafnaat li ci cafaay jambu doom bi defaat ko ci cafaay muy laaxu Daxaar mais également jëlaat nga doom yi def ko muy loolu ñuy meccite di ko def ci ceebu jën ay confiture lañ koy wax xaw ma daan ko boole ak xale yi dañ koy def kon garab la goo xam ne moom dafa mën a ànd ak garab yu bari ba pare te da lay faj kon yaakaar naa ne Arona yaakaar naa ñi ngi ci cëppaandaayu émission bi ndax boo ma xoolee tey ci émission bi dama xaw a feebar moom tey nekk waaw ndax tooñ yu bari yi ngay tooñ say papa te ñun dañoo yore ay jinne ñun moom dañoo yore ay jinne de c'est fini kon mu mel nii Arona maa ngi waaj a tàggoo aywa kon di ñaanalaat nag Serigne Mountakha Mbacké Bassir mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa waaye di ñaanal sama baay Ahmadou Makhtar xalifaab Cheikh Moustapha di ñaan yàlla ci ñi màggal si yàlla indi leen ci jàmm yóbbu leen ci jàmm maa ngi ñaan ci màggal gi sëñ Samb sëñ Modou su wala tamxarit gi 0 cas ci corona maa ngi koy dogu ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Touba 0 cas ci corona fii ci Touba ci màggal gu njëkk maa ngi koy dogu ci Cheikh Ahmadou Bamba gu mujj gi Touba 0 cas ci corona ñi ngi jëmit nag suba ci tamxarit yow moo asura lañ koy wax yaakaar naa kenn ku ne xam na ne histoire Ousseynou ak Assane sama ginaari tamxarit ñëwagul tabaski gi moom ñëwoon na xaar man lii moo tax du ma mën a jiw ak moom parce que damay nekk ci lu am solo moom mu may tapas quoi ginaari tamxarit ñu ngi ci jamono yow ma asura dinaa la jox ginaar yi incha allah ci bés bi nga xam ne moom la ñu boome woon Ousseynou Assane ñu tooke ko kon julli di du aada ci ñoom wa ñuy nekk di ko fo di ko bégee parce que mënoo am naxar ñu defet bi gën a mag ci lislaam mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ngir far xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rey leen ñoom ñëpp ba dootuñu dem ci suuf ñu def jëf ju ñaaw jooju ci bés boobu dellu si yow delluwoo ci yàlla tuub jooyi xol def ay astaghfirullah lu may ngay gis góor goo xam ne day sol yére jigéen nañu bàyyi yooyu góor guy sol yére jigéen kat am na fuñ lay joxoñ de góor guy jigéen lu ñu lay tuddee ngóor jigéen muy borom ñaari tur yi kon nañu delloo si suñu xel xam ne ay jullit lañu ñu feete ko ci ñaan si luise waaye bañ sol yére jigéen bég foo aada yooyu tegewul fenn parce que mënoo am naxar ba pare di fecc di puugarew dafay mel ni kon ndax ña nekkoon Irak bi ñu daggee bopp Ousseynou te yóbbu ko fañ ko yóbbu ñoom ñoo doon fecce ka woyee ko tëgg di wane ne yonent bi salaay salaam aw xeetam jeex na ci àddina waaw naka nga mën a xamee ñu def jëf ju ñaaw jooj ba pare yow nga ne jullit nga Muhammad nga gëm ba pare di ko foyee di tëgg ka def leneen ak leneen te dafa dem nag ba Samb mi ngi dugg sax ci ville sainte yi dëkk yu sell yi comme Tiwaawoon comme Touba comme Ndiassane comme leneen te yooyu dëkk waruñoo bokk ci yooyu maa ngi tëj nag di wala waxaat ne Arona dinaa la jox ginaari tamxarit yi waaye Samb moom dinaa ko am mu ñaanal mu am ñaanal ci lu gaaw a gaaw te dinaa ko jox secret xaalis nag secret xaalis dinaa ko jox waaye waaw dinaa ko jox secret xaalis mais yow kam da ngay yab say baay duma la jox secret xaalis jox ma ginaar yi rek dinaa la jox ginaar duma la jox secret te boo ñaareelee ma takk la xala jox ma ginaar yi di leen wax nag wasalaamu aleykum wa rahmatullah ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi
mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme